ànd bi mën na lu ne 2 minutes pour lire l'essentiel naan maan en tout cas ñaar ñii seenug lëkkaloo de moom jël nguur mënu cee ñàkk tukkee turbine yéen a kaay naan maan Pastef fa nga tàllal loxo ba gëm sa bopp 24 heures yéen a kaay naan kon Diomaye président gannaaw ñeent fukk ak juróom-ñaari parti yu mu dajale daal dinay dem seeti Bougane Gueye Dany l'indépendant naan kon ne ko jàpp loxo ne ko nañu ànd daal di doxal turbine yéen a kaay naan kon jëm ca présidentielle février 2024 bi moom Pastef ñaabari daal di dem seeti Bougane Gueye Dany ci ay bureau talal ko loxo ne ko kaay ñu ànd songandoo candidature bu Bassirou Diomaye Faye bii daal di koy xeexandoo jëli fi ñu fi ne moom Bougane Gueye Dany ni ki samedi gii dina wax daal di xamle nag moom Gueye fan lay féetee waaye tam kan lay àndal ñaabar rek moom jëm ci présidentielle bi moom jiital gëm sa bopp war a defub déclaration ni ki gaawu gii xamle candidat ban lay daal di jàppale ab assemblée générale ñu daal di koy woolu képp kuy délégué départemental ak communal ñu woola ca ngir ñu daal di dajaloo ci seen biir def waxtaanu biir néeg daal di xool bés bu sottee kan la ñuy àndal ci yile élection présidentielle vox populi naan maan en tout cas candidat yaa ngay manœuvrer ña ngay waxtaan ñoom candidat yi dem ak rëkkale yi moom Bassirou Diomaye Faye ngay accélérer cadence sur aliment yi Aly Ngouille Ndiaye amu yees Idrissa Seck daal di ànd ak ñetti coalition turbine naan kon présidentielle bii mës ta am ci réew mi critique yéen kaay naan kon bile présidentielle mbaadu nag moom président Macky Sall bëggul jël conseil constitutionnel def ko bëyub salax ba mbaadu la nar a dal conseil bi moom président Macky Sall moo ko koy teg ndax nag la tegu seen ndodd rëy na diis na mer nan ba futtu ñoom sept sages yi malaise daal di am ca bopp nguur ga ca njombaxtal la assemblée nationale tàmbale rii tàmbale xel ya tàmbale jaxasoo gannaaw ba nga xam ne ñoom magistrat yi génn nan daal di wax moom président Macky Sall nag nekk ci tànkuk daal di seyal conseil constitutionnel ngir ku ne dégg tenkiw ci réew mi Sud Quotidien naan man tey daal àllal bay dëgg la ci assemblée nationale ñu war fa taxawal benn commission d'enquête parlementaire boo xam ne nag moo war a dal ci kaw conseil constitutionnel docteur El Hadji Omar Diop bu UCAD ne moom assemblée nationale ma ne la amul genn sañ-sañ wala ak doole goo xam ne war na ubbi enquête jëmale ko ci conseil constitutionnel le quotidien daal dina ko procédure bi ci boppam moo jara laajte ndax nag dëgg la woote nañu ab plénière ni ki tey waaye règlement intérieur bu assemblée nationale dafa ne plainte bi nga xam ne juge Ndiaye def na ko dafa war a mën a seeyal gépp ak taxawu commission d'enquête parlementaire las yéene kaay naan kon taxawal foofu le quotidien riigal foofu sa baaraam ma xamal la ni moom procureur ci boppam dafa daal di dëddu plainte juge Cheikh Ndiaye boobee te plainte bi kat yenn ci ay avocat Ousmane Sonko ñoo koy défendre waaye procureur ma ne la acam la ca def laas ne ko lii moo ca am tey jii nag député yu APR ak député yu parti démocratique sénégalais daañu lëkkaloo ngir daal di wote motion bi te buñ ca yeggee juge conseil constitutionnel yi ci boppam boo moytul daañu lank dem wuy ji yéene kaay bi naan maan fi mu ne crise institutionnelle moo am ci réew mi l'enquête ko dajee mel ni ku naan kon waaye bu dee ngi xool sab intérêt ci mbir mi tey jii ma ne la APR ci boppam boo moytul xeexoo am ci seen biir ndax nag député yi nga xam ne dañoo ànd ak Amadou Ba ak ña nga xam ne dañoo contre candidature am bii mbaa duñu jàppante ci assemblée nationale te ñoom ñëpp nag war a bokk ci APR moom l'enquête daal di xam le ni fi mu ne tey jii taxawaayu député yi Pastef fi la ñuy xaar yéen kaay bi naan man waaye keroog ca bés bu njëkk ba ca commission des lois ba ñoom ñëpp daal di wote benn ci député dong moo wote contre bés bi le jour naan kon député yi yeewi yi mani la ñi ngi bëgg bàyyi asporox ndoll soo xam ne bés bu ñu gàntalulee élection yi waa parti démocratique sénégalais daanu ñaabari dem jàppale leen yéen kaay bi naan man waaye bu leen fàtte ay feemu parti démocratique sénégalais 2019 yàggul ak protocole bu Conakry protocole boobee weñoon loxol maître Abdoulaye Wade 2019 ba PDS bokkul woon ci élection présidentielle yi ña nga jógee ci bañ bokk ci ay élection ba tey jii nii ci commission d'enquête boo xam ne mën na nërmeel ay élection présidentielle moo tax bés bi naan attention parti démocratique sénégalais tribune yéen kaay naan kon commission d'enquête parlementaire am taxawam tey jii lu ne mani la lu ne mën naa am ci assemblée nationale ndax nag moom Amadou Ba bakkanam la gar ci déggoo gi nga xam ne war na am diggante parti démocratique sénégalais ak Benno Bokk Yaakaar moom APR daal di wan parti démocratique sénégalais ni mi ngi ci gannaawam yeeweeg wallu daal di koy woteel wii ca commission des lois Walf Quotidien naan kon attention de APR jàppale na Karim mel ni ku jël bal daal di koy dóor ci tànkam te tey jii boo moytul mani la revirement mën na caa am ñoom APR ña doon jàppale Karim boo moytul mani la tey jii mën nañ deltu ginnaaw ci loolu l'observateur naan kon parti démocratique sénégalais ak sept sages yi mësta neex ca jamonoy maître Babacar Seye ba tey jii ñu leen di jiiñ guerre ca jamonoy maître Abdoulaye Wade relation ak juge Cheikh Tidiane Coulibaly réew mi ko di naan kon en tout cas waa Sénat ña ngay seetal waa conseil constitutionnel naan mbir yi lépp ci yoon lañ ko teg les fa yéene kaay naan kon présidentielle bi doy na waa taq na suuf xajam na 2024 la ñu am présidentielle boo xam ne ñaar fukki candidat ñoo ca bokk record njiital opposition ba du ca bokk majorité ba tàmbalee gajjante seen biir juboowuñu opposition ba tàmbalee tàqalikoo lii lépp boo ko dajalee wane ni présidentielle bi bu amee yàlla
candidat nguur gi am candidat boo xam ne mani la siisam ngi bii ju di yëngu ña ko war a jàppale daal di daw bàyyeekook siisam te tey jii mënta wax benn bilan budul bu président Macky Sall boo xam ne ci waxtu woo xam ne askan wi dañ koy xaar ngir mu wane ni ab njiit la gu ñu war a wóolu laaj wa mooy ndax askan wi ma ne la wóolooti nañ leen opposition boo xam ne tey 2024 la leen mën a boole ma ne la moo leen di tàqale booloo daal di jàll tàqalikoo faatu fa yallaahu te tàqalikoo nañu ku ne jaar sax mbedd te tàqalikoo googee candidat bi ne ci nguur gi moo cay jëli avantage mu dese nag beneen troisième pôle boo xam ne daanaka électeurs sénégalais yi xalaatuñu woteel leen coow li mooy diggante Benno Bokk Yaakaar ba nga xam ni candidat ba ñoom ci boppam amuñu kóolute ci moom ak opposition boo xam ne ña ngay tàmbalee xaajante tey jii kan mooy am chance dëkk say loxo nguur gi wadd ca turbine yéen kaay naan kon en tout cas waxtu woowu moom Sénégal daal dinañ koy boole ci réew yoo xam ne guerre daf ca daal di gën a bari moom Sénégal daal di taxaw ci zone rouge bi téeméer bañ ko war a noteel Sénégal am te ñeent fukk ak ñett moom président Macky Sall ñu daal di koy woo mu daal di yër la nga xam ne tukkee na ca Cour des comptes waaye tam l'enquête yooyee la mu daal di joxe ngir mën caa orienté ay enquête war a mën a jot rapport yi xool ko saytu ko daan ya war ñu daal di koy teg le témoin yéen kaay naan kon en tout cas zone rouge ba ñu nekkoon Sénégal mësu saa jóg ci wàllu guerre turbine yéen kaay naan man waxtu woowu moom Babacar Mbengue dalal na ministre Omar Sarr sa Thiès daal di koy mobiliser waa Grand Place naan man Malick Mariko ndaw la dib leader njiital mouvement taxawu dëgër jébbal soxna yat financement fanweeri millions yoo xam ne dee su ko remboursé loo xam ne ndaw yi nag mën nañ ca jaaree daal di defar seenuk ëllëg mooy tundiku gaal yi soxna yi ñu mën leen cee tàggat encadré leen ba nu mën a am lees jàppal seen bopp jàpp ci Sénégal nag tribune yéene kaay naan man du yomb démboo démb génn ak bâtiment daal dinay daanu lu toll ci juróom-ñaar ci bakkan daal di cay rot le soleil yéene kaay naan kon juróom-ñaari bakkan rot nañ ca fukki nit ak ñaar daal di cay am gaañu ca immeuble ñetti étage ba nga xam ne daal dinay nërmeelu ca xaar yàlla l'observateur naan kon nërmeelu goo xam ne lu toll ci juróom benni waxtu benn bébé ak yaayam def nañ ko ca te faatuwuñu libération yéene kaay naan kon ma xamal la ni bâtiment bi boole nañ ko ci ñeent fukk ak ñett yi nga xam ne moom la ñu waroon nërmeel ci zone boobee moom borom immeuble bi tàmbali woon ay liggéey te amoon ñoo xam ne ña nga desoon di dëkk ca bâtiment ba juróomi néew génnee nañ leen ca suufu xeer ya ñeneen am cay gaañu yoo xam ne mitti na ba jéggi dayoo ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm